li xassid ak sindidi la mom ko jangouti deg nga ko mom xam woon na seigne touba ko bind xolal fi limi wax fala takilni ila nafsi fa ahlika kun mujibani haythuma ad'uka ya allah muy wax sun borom niko bama baye ken nak ma teyel sa bop wa bama baye ak ken ndax bama baye ken rek na alko mom lolou la doon ñaan borom nga gis ci tollu way yi ñu doon wax muni wacc al lisani wa qalbi sakiraka ma'an indal mamat su sama roogi dem na fekk sama lamiñ wi di tuddu yalla na fekk sama xol bi itam gem yalla nek riko tuddu muy ñaan borom ni ko sabit yaqini ko lute gi ma am ci ni yow rek yow ay bor bu ko dara dindi mo am ci kisak nit ñi nak dañu japp ni am nañ fanen fuñu mëna laqatu fudul ci yalla kenn mën la laq yalla rek moy wëru way bi moy laqatu kay nga gisat fi muy wax ni sun borom ma ngi lay ñaan nga def dem sama noflay lélé nga dégg ko na dama wara dé noppulu man nga dé sap ciona tambalé fu jëm ila ajal musammad ndax defal nga la yalla lu jar dalal sam xel ba japp ni bo démé da ngay noppulu wala da nga def ni fofu barabu noppulu koy la rek bo xamni bo diké bo né ci rox jallo señ bi mom day ñaan boromam ni ko na nga def dé moy sama noflay na doon mbékté na doon sama mujjité itam ci bép ay ak xat xat bi ci dess muy ñaan boromam ni ko nanga ma samal sama yaram bu ko aduna rappal bari na pax yo xamni boko gasson do fa fek dara yap wa saxay lek nako bu yag yag ye suuf sa lek nako bu yag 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 kan xamul kagn la waye sun borom da nako dekkalat nak defat ko muy jëm ndax moko soson ca ba dara xewut kon delo ci wat ko du dara ci mom nga deggat fi muy wax ni sun borom nga don sama wetal nga don sama ndimbal itam suma gaay yi dencé suma gaay yi soolé ba wagnou néla nga don sama wetal ci bir barab ba nang fa don sama ndimbal ndax néna fofu kat dana fu wet dana fa ni cundum motax lélé gaay yi nan diw rabam bi nim xumbé maniko après nak du dañ ko fa ték wagnou ko mom do nga fa dess di ñun ñëpp dañu ñibb ci wat suñu kër motax nit ñi duñu wétal buñ la tabé di ciabax ciabaxé ki cior cior fenn fuc na nga ciondox ciondox jëmb bis dañu ñëw dañ la tak ba nga dëgër yanu la yob ba ci Allah ba gas ba mu xot dugal la ci biir sur la del ci dif yir jënd ci seeni soxla su ñëwé ci kër gi nak lu mu bayyi lañu wax lu mu am lu mu bam ndax amna barab sangam nangam nangam té ña nga fekki mom lo indi lañ lay laaj motax nga wara gorgolu ci sa bop té bayyi dof dof lu muy ñaan sun borom niko boñu ma robalé lo xamanteni daf may titeul ci bir bammel kon bammel amna gaay yu fa nek damay bañ rek ñu sagganeku señ touba yu ñaan mucc te kim koy ñaan koko rek mëna musulé ñun rek la bëgg xalal aw yoon ni wi ngeen ni jaar su ngeen bëgge mucc mu koy ñaan nak ne ko nak mo musal ak mbolem julit ñi moy ab julit day yaatu xol da fay reeyal yeenem li ngay def bu ko yamale ci sa bop motax bisu bay daw li ñu sos ko sun bop taxut julli ñepp lañ ko yéne mu ñaanal ñeegal ay wajuram ñaari wajuram di ñaanal ñeegal yaayam waghfir lana wa laha wastur ma'a ibana suni recc recc nang ko sutural mom reconnaître ni amna recc recc donte nun joxunu ko it mom xamna bopam digam ak boromam ndax ab jam lool rek ko war ci boromam lo rafet rafet njott ci borom japp ni yang koy togn kon del djeggul bam xamni am ko borom waye japp ni yalla dal defuma ko dara boba nga ne ci eureul muy ñaanal ak djeggal ci wajuram mu jigen motax moni ana tajawas wa iya rahman fa ma laha siwak ya sama wajuru jigen wo kat amul kenn ku dul yow yow kep la fam mono nani ma ngi ni de may dom ma taxaw waye neena ko amu fa kenn kimi waxal dara da ko sefut yalla dara da ko sefut fo ko meuna fete bis dana ñew nga defé ni yalla mi mom lama ko don jamm mom anam
daru sa bu ko motax mata baye xel muy ñaan wajur mom la taqtabirha bima laysat bi khadira muy bol kon nat bol ko natu ci loko tegon te katanam ak gutti man ko def wa ñun ñep kenn ku ci nek yalla tek nam lo xamni sunu xeyna sunu yene nga ci way sun katan mën ta ag ci def ko muy wax yalla bu len natu ci lolu bu len ci evaluer ci lolu tane ko nak bul depp yaakaram limi ñott ci yow na gis lu ko gëna rafet te koy ñaan nak mum mandal ko ci deegi kawsar yoy yep da fay wone rek mom ni ab jaam la bu neew doole bu jakarlok bor bu bari katan te jexalu dara mu torox lu ci wetam diko ñaan motax bo deme sun barawi deegan tek nañ ko ci loxoy señ diiw mu tek ko ci loxoy señ anen ñi dañuy teatr té kikoy wax mom wo nako ni bam ko jégg seigne diw mew bamuy dund waye bam fa tok légui gëntu goor sax yoy matna bayyi xel bu baakha bax mo bëgg ñu bayyi théâtre yi té jaamu ji yalla nañu goor goorlu ci fuñu déggé waxtu julli bayyi lañu def té dem julli ji nañu goor goorlu ci dimbulante ci seen biir goor ñi ak jigeen ñi la wax jigeen ñi bu japp ñu diiné ji seen yoon neeku ci ko wax mo naan sama jëkkeer ma yobbu aljana laaj koko ginaaw sa jëkkeer nga dund yaangi dund laaj koko neeku sa way bo ni dem aljana no may def ak bu ma la jito fan la lay xaar ak bo ma jito fuma lay fekk matna laaj de da doon am ko doon wax seigne touba nako joxna la sa bop aduna ak alakhirah so ma digalon tabbi ci ten bi ma tabbi ji seigne touba niko duma la ko digal sarañ jariñ newu ci sama jariñ newu ci lima bëgg ci yow moy nga jaamu ji yalla amna ko doon wax it ne ko nun day top giñ la top gëm giñ la gëm ak wolu giñ la wolu taxna sax faratay sun borom yi joxetuñ ko nam ko waré señ bi ne ko yow de da am lo bëgg ci sa borom te lim la digal nangu woko dem nga defé ni war nga am fenn fo mëna laqatu ba def ko te lolu amul jaamu ji len yalla te bayyi seen tiaxal bu ko defé nak nit day wajjal bopam ñu ngi joxe ay ñaani fi daw de len ko def jot gi ngeen am diko jox appareil ci YouTube bek WhatsApp bi 12000 basmala xajna ci kone nakoy defal bopam bismillahir rahmanir rahim lamine wepp ko man jang nak janguma xana am yitte ci tok ci barab def ko ak bañ ko ci am yitte ño fi nek waye nun ñepp ko man jurom ñaar fukki junni la ilaha illallah kenn ku nek ci ñun man nako kuko sa bop jarulul nak bo de bu ko sentu ci ñecce des te buñ la ko deful tam nak toñu ñu la ndax sa bop jarulul lako ginaa sa bop jarulul lako nak duma ci ray sa bop ci dilako defal nañu jëmaat xolat ñeen fukki l'ikhlas ak ben dañ ko ñangalum neew ginaaw fatiha salatu ala nabi fukki l'ikhlas ak ben ginaaw fatiha salatu ala nabi ñetti l'ikhlas ginaaw fatiha salatu ala nabi jang ci alquran lo man alquran mokal kamil bi du force suko ñen mokal ci askan wacc nañu ci dess sun borom sa faqra o ma tayassara la wax jang leen li ngeen man Seigne Touba mi ñakar mom da décider da fa wax insister joxe ndigal ci ni kep ku aju ci man digal na la nga jang bis sen ñett isib way ñepp dañu lank ñi bari ñu ci ëpp dañu lank ndax seenu jot mayu leen ko ñi ci jëmu ñuk bis bi set la wax ñett isib alquran gën ga toti waye bo mënul ñett isib sabbi ismaak suuf la man sabbi ismaak suuf sa yu mukkey dana ko jang te am yene jang ñett isib salatu ala nabi amutub limu khassida seigne touba yep salatu la ak matra munuma jang yep way ma am ci khassida go xamni luma khat dana ko jang do rewutib deureum deug guñuy bokk lo nak amut fo gis gaay defo bokk lo di yaatal ma ma ki kama ci ay fane fane waye deug mom ken dako bokhant xol ko ci jakkay jakko jo dem am nay radio am noddu kata nga fa ken fayuko bis bi set juroomi waxti day ngaliku wote ba sonu jenn jakko du fess jenn marché ken soñut ken mbagang mbag la marché o kasso ngi ni duggu mbedd genn kep waxu daw mëno bu dé jakk yi da ngay gëm di daw té do dal ci kaw ken té jakk yeey deug la nga amé ci jakk mom ngay yobal kon li ni def nun noko tay fo yesunum xel la ni def té lol téggewul fenn li ci dess moy nu war lol ñaan bokk ya dem ndax ñom mom seen gal terna amatuñ jenn yaakar ñaan do nga lañ am nañ leen di ñaanal nun nak am nañ pexé ndox jogagun fi té wax kat yaangi waxté duñ nopi
koko sagane nak sa bop nga ko def waye ñi dem mom nañ leen dimbali ngir yalla di leen taxaw ci ñaan ndax ñom mom seenu way daanu na mom ñaan dong lañ yaaka borom xam xam yu bari sax dañuy wax ni mbollem neew yu tedd ci biir ba sax kenn ku ci nek guddi alxamis da nga delu wat ci kër ga ko joge won di yalla wan ak ñaan ay way da ngeen ma sarax ñetti lekhlas ba fajar jot buñ ko saraxut dara mu del ak yaakaram ju tass lu am solo la buñu top aduna rek solo ak summi ko rek ak diwo ko netu ci setu yi rek defene dara la bes ngay ñew aduna jaggi la daanel ci soof ngay saw fa nga teud di def la neen fa nga teud ñu summi galina lay summi jassinaare solo lay sagar yo xamene ken bëgg ko ci njabot daggitu matlasu ken soxlaatul lañ lay teural mbaaji mu ken soxlawul lañ lay sangé mbaaji mañ la sangé won yob armée li sax buñu diké koko jox ci njabot gi mu la non non man joxal diiw dañ koy passante ken du ko nango jël ndax ko ci jël dap na ni bala yag nga fekki ko té dédu walé ko yalla nam nga nefi ken mën ta té nga nefi waye ko yalla nam nga fanan ken mën la taxa fanan kon nan gor gor lu bu baakha bax nangi balu ak nak bu baakha bax djublu won ci yobbu sen fiti djublu won ci tetalel waye nuñu bëgg rek moy nu mucc kep lañ bëgg lu way def nak sa bop in ahsantum ahsantum li anfusikum ko rafetal sa bop nga rafetal defaloko ken defaloko sa serigne defaloko sa nday defaloko sa bay buñ la yor ci bammel bu fekke sa bay yi ngi dund sa bay du dugg wala bu duggé nangou lay def te day gennat sey ay mom du ñew bu dé jëkkeur bo ngeen accé lum la bëgg bëgg buñ la yor ci baxmi du dugg lo bëgg jëkkeur bu jëkkeur dé doni na ci top dédét mom kay da nan mom kay da fi dess diko ñaanal rek waye do dem bu lay jëkkeur daan mom kay sama xel du muy genn waye bala yag mu takki wat balen seet bo xamanteni bo ñu fato ci biir fatte nañ la yow ma teud ci biir bamélé ku ci newut sa bop perte nga wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.